moy mom ku fonkon li la li li nit ñi ñewal ko tay mom daanu ko tankam lu ko wa muy dejj man bima koy ñëk gis mago ama bu gañu won papa balde mo gañu won mu ñew ci dejj mo fa ñëk mo fa muju xam mom tay kon bu fi juggé yoon la ñëpp ku nekk lo japp nga bayiko ñew téwal ko ci bisam bi diko ñaanal yalla fi mu jëm gënal ko fi mu juggé yalla xaaré ko aljana samal ko ay njabotam parce aduna mom li rek mo fi nekk aduna amul solo wa ku le ali mom dedu jass wa liñu war nak moy sante yalla baaxa baax di ñaan yalla rek yalla jéggal ko te xaaré ko aljana ndax loolu nga la fi déssé sama yaakar mag rek doona febar suma nga nekk mag di sox tamit alhamdullilah nak ba amul amna njabot yo xamanteni taxaw nañ ko ci tamit parce que lool nak mo gëna dooy sante yalla parce que mënon na gëna metti aussi mais nak feru da metti wona metti bo xamanteni ku deg sa bamé rek man du man du kent njabot go mo ni kër amna ci yaakaar ne ci gën mais nak mu ta ñaké sante yalla mu ta wess lool wa mënon na gëna metti aussi wajur ndax sun papa double est tay ji dañuy sante yalla ndax nit bo nekké ci aduna def li nga wara def jur say dom tek len ci yoon ñu nek siratal mustaqina bok siratal mustaqina nek ay julit lool rek sante yalla la am njabot taxawu len ba ñu lu mën la taxaw kon lool doyna sante yalla kon dañ koy ñaanal yalla yalla nako yalla xare aljana bi jaar rasulullah sallallahu alaihi wasallam tek ci njabotam barke yeen bi woyef ko lool ci omar saxo ndax omar wax deug yalla jambar la fekke na lepp ko taxaw wajurum la to am ngeureum wajurum la kon lolou doyna sante yalla nit ñepp lolou la dundu liggeel sun wajur bu won ñu gannaaw mu am ñu am ngeureumam te man xamna ni Omar amna ngeureumam ndaxte ci tawat bi gis na lu choono yim ci daj yu bari kon dama koy ñaanal yalla yalla nako yalla jappale yalla nako yalla doli sutura yalla na yalla yeen bu mu yeenu yalla na woyef ci koom waaw yalla na yalla bo leen jabo yeb yalla defal leen jamm waaw ba boy mu melni ki sante yoyu melni nak lan lañu leen wara mëna dipo ci Sénégal ba seen tuddu fay parce que wax nga ko duñ nga ko légui né nga sante yoyu mag la won sante yoyu d'Afrique la parce que fekk wuñu ko mais geustu nañ ci suñu ay papa yo xamanteni amna luñu ci wax parce que mom def na Montréal en 1976 def na Moscou en 1980 yep médaille d'or 1980 yep médaille d'or bo nopi nek 9e mondial lit gireko mu melni nak lañu leen mëna fatlé ko ba am luñu leen tuddé ba kenn do leen fatlé wa xama Sénégal mom ben pour man ben ki bu ni def dañi sul ndanan ndanan bu muy dundu duñ ko defal dara li nga xamné ëlëk xalé yu juddu dina xamné diiw mo fi nekkon parce que tay xam nga tay ci mbeurum lamb musa won deg ku ñuy wax yalla arène ci mom rek la amone kon xam nga koku lu mu defon ci lamb doyna war te ñooñu kenn waru len fatte ndax ñun ñep jaar nañ ci ba bayyi kon amna yeneen xalé yi ñew yi nga xamne xamuñu ko tay bu mu laqo amna ñi nga xamne judd nañ tay te ëlëk ñooñu mu nañ doon ay champion te xamuñu seen histoire kon loolu nak war nañ def ben monument wala ben complexe wala dara ñu melni ay fallay balde ay ñu mbey gey ay boy bambara ñoñu waru ñoo rër ci lamb ndaxte tay wajurum sama wajur la ñu bokk Casamas sport la mais duñu ay ennemi tay bisam bi yalla xam na ni lu mu yëg rek la yëg sama xol gisumako même lu mu yëg ci xolam ma lo la yëg sama xol wa parce que wajurum donc li ñu gisé bari wul mais suñu gisé conseil day rafet lu rafet la muy digal naam yaak balla bokk nday ak bay kon tam aussi que ni tay li mu yëg rek lool la yëg sama xol yalla xam na ni tay dama gëm dama japp ni dama gis ni man ma bi ñak quoi tay am ban la mo la gëna mag tay ji ci wone ko li ci fi ni bari ni yawal gëna bo nak bi wa si jambar xam nga sport da fay jeex mais dund bi da fay